Assalamu alaikum, bokk xeytini setat bienvenue sur votre plateau de délices mak tay nak ñoo ngi ni bu ngeen ko gisee ta may la namoon nañ ko nak mais année 2024 bi ñu nek machallah ñew na facile ñu présenter ben plat bo xamné c'est rapide vite fait lay doon té day neex comme d'habitude non lay ubé 2024 mom ta may assalamu alaikum wa alaikum salam fatima ta may dalal ak jamm Alhamdulillah. Sel, laurier, wow, ak farine tout. Ta may kon fi lañu tambalé dal. Ci gratter courge bi. D'accord, suñ ko paré lan lañuy def dañ koy sauté. Dañuy paré dañuy mélanger yépp. Après sauté ko. Sauté ko. Légi fim tol ni rapé nañ lépp légui rapé nañ ko waw légui dañuy def épice yi mélange ay ci def ay def ay oignon vert persil persil am na oignon ak persil mom lo ci def deuyul waw surtout oignon vert mom piment orge ngari ñom da bari laurier laurier en poudre bi en poudre bi sel ak ni sel poivre poivre li mom galette ki deug mané galette nen be farine bi ban heure lay ñew da nda yépp farine bi ay ci farine mom touti rek nga ci lañ ci soxla da mel rek parce que dañu bëgg mu lier affaire bi d'accord xam nga boy def ki bi boy def nem bi pour mu coller waaw nga mën ko ok ñu koy mëna japp dal bo li les pain place légui lu dess jox ma kuddu parce da ngay xol assaisonnement bi fu mu tollu ah waaw avant ngay tambali waaw avant ngay tambali da ngay xol assaisonnement bi fu mu tollu mi ngi na ma sha Allah ba légi lan mo dess mo ngi mélange baangi ni paré na légui nak dañuy jël suñu pôle huilé ko jël suñu yi ki di ci def di ci sauté ah ok d'accord ay ci légui boko defé ni waaw bo amé mool mool bi mën nga ko def paré bo amul man loxo la koy defé defé ni après nga def ko ci sax ci dewlin bi mu jé kon yépp da ni nga koy defé ni rek nga def ko ci dewlin bi sax ko waaw ah li kat mom yomuna nak ko amul mul man nga ko def sa loxo man de loxo la koy defé mo gaaw mo gëna pratique dal bo amé mul na nga def mul ay ko non li yépp da ni nga koy def après jeex na yépp ni nga koy def soté ko kon jeex na Assalamu alaikum mes amours yu goor yeek yu jigen yépp xalé yu paré lu bes tak lañ leen andil ADN les savoirs au naturel xamnañ ne wañ metti na ta jot jafena
andi len ay produits yo xamné yu sel pour yombalal len sen wañ defal len ko numu gëna naturalé ngir wër gu yaram geejji yaangi ni defal len mix geejji bu baax geejji beur geejji kong geejji feut laal len pagne bu set wich sans xeer laal len pobar bu mok laal len kané bu mok laal len netete bu sel machallah buñu war lepp pour yombalal len sen wañ andi len ko yeb ci ben pak mu ngi ni tanak li commencement bi la yenen produits yi ngi ñew lepp ci naturel lay dox lepp pour gungé len sen wañ nu mu gëna sellé té nu mu gëna nexé té nu mu gëna oyofé mu ngi nonu ADN des savoirs au naturel tamé lepp paré la dessaf nga lepp ni dalat yaangi mé waw té nexna nexna dal man wax na len nexna simple nature riche na té gawna aussi riche aussi surtout insister ci aussi insister la ci riche bi naaju nak du teumbal ci ciéb rek la man ki xalé tam dinañ ko bëgg waa xalé dinañ ko bëgg na xam nga xalé yu bari duñu dem ci diggu bor dedet waay waay te te légumes yi aussi sawruñu ci voilà mais bu ngeen ko defé ni ndey neex day neex mi tawé est ce que mëna utiliser benen légumes remplacer courge bien sûr ah mo nañ utiliser benen légumes carotte par exemple voilà carotte courge nga raté ramé ko lepp lo xamantene rek ndox mi ki yu taxul ki non bari waaw voilà mo nañ ko utiliser ay ci kon ñu bayal nga voilà def ko ci ce qui ce dek ce présentation en tout cas dal neexna man bo ba tay jëm na ping samay cër mais moy lolu quoi neex la def machallah ba paré gawna aussi gawna gawna ñu ko neexna gawna gawna ma jappalé la tammi nak ñu gaw paré ma def ko ni ni nak bo amé sa sauce ketchup wala sa genre yoy voilà. Non légui ma tek ko ci côté bi lé xam nga li yépp ki la da nga mayonnaise ba nga né waw mais comme wala nexé nga def quoi def sa mayonnaise sa mayonnaise sa ketchup sa lépp machallah mon nga ko lékké fim toll ni lépp paré da mon nga ko lékké fim toll ni mom mo ngi ni mo ngi ni ci galette de courge la tamay comme nim koy defé d'habitude rek xam nga ni 100% local mom buñ koy wax ci délisme ki moy ki mo ki moy représenter tout ce qui est produit local ci lay dox borom njulbet service tamay faté liñu sa numéro de téléphone numéro de téléphone 77 502 80 74 ci ci ce produit li ngay jaay da nañ la bëggona def yomb waaw dañuy bay naaju waw way yomb lañu gënt utiliser ah yomb nga naron jël ki ko yomb la naron jël remplacer naaju way way comme dañu pousse affaire bi te bëgguma yomb yu ki ni nga xamné day am ay fré nga bëggoon voilà motax remplacer ko ak naaju ak courge bi d'accord tay yañ ni faté lañu fi produit yi ngay jaay instant yi lan mo disponible lan ak lan am waw fimu nek ni gurban amna gurban farine enrichie amna Tiere amna, araw amna, brésil de maïs, tiakre, te lepp nak set na, sel na, te neex. Buma len ko waxe rek gem len ma tamay fatali ñu sa numéro de téléphone 77 502 80 74. Moy julbet service. Moy julbet service. Waaw ken nak man ma len jox rendez-vous la prochaine fois, di len wax toujours. N'oubliez pas de commenter, de liker, de partager. Activez cloche de notification bi autant pour moi ba luñ dougal rek mu bañ leena raw merci beaucoup et à la prochaine merci Fatima.